salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 Kobbie Mainoo dal dinay teg ay condition wax na Manchester United lan la ñu war a def ngir moom mu des fa te bu ñu ko deful dina takki bagaasam dem fu ko neex loolu lan mooy condition yi mbirum Ibrahima Konaté ak Liverpool yan pexe la Liverpool nas jamono bii ngir dégg maam téye Ibrahima Konaté foofu lay Julian Alvarez ñaata la Barça war a teg ci taabal yi ngir jël ko Atlético de Madrid teg nañu seen prix xam nañu ñaata la Federico Valverde Florentino Perez dal dinay teg ci taabal ji li nga xam ne moom la club yooyu war a fay suñu ko bëggee signé ñaata la Liverpool nee na gis na ki nga xam ne mooy remplacer Mohamed Salah ban club la nekk ak ñaata la ñu war a def ngir daal di koy signé yi ak yeneen Ibrahima Konaté Lamine Yamal ak yeneen ci transfert bi ngeen ñu toppee ñu yaatal laataa ñuy yegg ci loolu ñuy sàkku képp koo xam ne rek yaa ngi topp te abonné go abonné te cliquer cloche notification bi activé ko ndax loolooy waral vidéo bu ñëw nga bokk ci ñu ko njëkk a jot leneen lu ngeen ñu mën a jàppale mooy di partager vidéo yi bouton partage baa ngi ci suuf cliquer partager ko WhatsApp Facebook fu la neex képp ku ci jaar rek dina mën a ñëw ci chaîne bi dal di seetaan vidéo comme niñ leen ko waxee sànq ci ndorteel gi Ibrahima Konaté nekk joueur Liverpool bi nga xam ne dafa nekk ci atam bu mujj ci li nga xam ne mooy ab contrat Liverpool nag amoon na yéene xëy na jaay ko ci janvier bi mi ngir am ci koppar waaye loola fi mu ne dellu na ci gannaaw Liverpool jaayul Ibrahima Konaté ci janvier bi te wóor na leen ne saison bi bu jeexee mën na dem takki bagaasam agent libre lay doon su boobaa Liverpool nag ñoom gëm nañu ne am nañu pexe yu ñu mën a def fileeg saison bi di jeex dinañ mën a convaincre Ibrahima Konaté ngir mu dal di des ci club boobu moo tax ñoom jaayuñu ko janvier bi maanaam képp koo xam ne it yaa ngi doon ñëw ak sa koppar ngir jàpp ne dina yomb nga jënd ko loola mënul nekk Liverpool nee nañu jaayuñu Ibrahima Konaté foofu la ñu koy téye naxanteeg moom fileeg saison bi di jeex du ñàkk mu ceeñ maayinam ndax daaw def nañ ko ak Salah donte ne bi ñu ko defee ak Arnold jàllul mais Salah moom mujjoon a xaatim contrat bu bees foofa la ñu bëgg a jaar ak Ibrahima Konaté te pare nañu ngir jël risque yooyu le Football Insider mooy ñu jox xibaar bi Liverpool googu ci yooyu jamono teewul mu ngi wut beneen défenseur boo xam ne jàpp na ne bu dee Konaté dem na wala boog bu dee des na fi itam dinañu indi beneen renfort ci kaw loolu doon ngeen dégg turu ki nga xam ne mooy Marc Guèye fan yëpp yéen a ngi koy dégg waaye am na ci yeneen ñoo xamante ni ñu leen di bàyyi xel bokk na ci Steven Botman bi nga xam ne défenseur Newcastle United la ñii di waa Liverpool ñu ngi koy bàyyi xel Paris Saint-Germain am nañu défenseur ba ñuy wax William Pacho moom waa Uruguay la kooku itam ñii di waa Liverpool dinañu jéem a defi pexe ngir xool ndax dinañu mën a jot ci moom waaye am na ñaari défenseur yu nekk fële ci Sporting ñu koy wax Zeno Debats ak kooku ñuy wax Ousmane Diomandé ñii ni ñëpp Liverpool mu ngi leen di topp di leen bàyyi xel voilà ngir war a mën a indi ay défenseur central ngir renforcer li nga xam ne mooy ab équipe am Talk Sport moo ñu jox xibaar bi Kobbie Mainoo nag dafa teg ay condition am ne ñii di waa Manchester United fu ñu jaar dinañu ko def ngir mu des ci club boobu loolu amul moom dafay dem bokk na ci loolu mooy ñu dàq ki nga xam ne mooy Robin Amorim bii nga xam ne moo ngi ci équipe ba te ba mu fa ñëwee ba léegi moom Kobbie Mainoo voilà dafay gën di suux rek ñëpp la ñu teg ci kawam yenn match yi di dugg wala balaa muy dugg match yi waaj a jeex coach bi daal gëmu ko te moom jàpp na ne maanaam loola mu mënul nekk ñaaree mën a am moom wala Amorim maanaam Amorim des moom mu dem wala mu des Amorim dal di dem loolu mooy li nga xam ne mooy condition yi mu teg voilà kon kooku di Kobbie Mainoo léegi nag man damay laaj question bi fan su Manchester United kan ngeen di tànn ci ñooñu Kobbie Mainoo wala Robin Amorim comme kenn na fa mën a des voilà maa ngi xaar seen xalaat ci loolu lii muy condition yi mu teg moom kooku ñuy wax Kobbie Mainoo nekk gone gu am xarañte am avenir tax club yu bari di ko bàyyi xel ci jamono bile AC Milan ñoom nag dinañu xeex ak Juventus ngir signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Joshua Zirkzee nekk attaquant bu Manchester United wax na leen fi ci bés yi ne moom day dina dal di jógee foofu bu dee conditions yi changé wul fileeg janvier te Italie googule nag bokk na ci club yi nga xam ne jamono bi bari nañu koy topp comme moo lañ doon dégg barki démb tey ji AC Milan ak Juventus ñaari club yu gën a mag a ngi noonu te ñoom xam nañu Zirkzee bu baax ndax foofu la ci Italie la nekkoon Bologna di ko toj bokk na ci ñi leen yóbboon Ligue des Champions daaw jéeg bi ñu qualifié ci la ko Manchester United jëndoon voilà moom kooku Zirkzee googu kon gars yi xam nañu ko moo tax Juventus ak AC Milan yëpp fi mu ne ni ñoom itam dugg nañu ci coow li ngir xool nan lañuy def ba dal di jot ci moom loolu tuuta Juve moo dal di joxe xibaar bi Arsenal ak Chelsea football club jamono bii kat kay di xibaar baa ñuy xamal ne dugg nañu ci xëccoo bi ngir signé kooku ñuy wax Nico Paz Chelsea moom déggoon nañ ko ca fan yële xanaa Arsenal moo ko fekk si Nico Paz nag milieu terrain argentin la bu nekk ci Como ñun loolu xaar nag ñi di waa Real daal di dégg nga maam def loolu ñu tuddee buyback clause maanaam daal koppar yi mu juboo woon ak Como moo daal di ko koy jox su ko defee mu récupéré waat joueur bi waaye nag fi mu ne ni mbir mi xat na lool ci moom ndax club bu anglais mel na ni ñoo ko gën a yittewoo Tottenham sax ñu ngi ko ciy tudd te moom nee nañu sax jotoon na def ay contact ak joueur bi ci li nga xam ne mooy transfert yi weesu te moom mu ngi ci tànki kookule di Nico Paz waaye Arsenal ak Chelsea football comme da ngay gis ne kon ñetti club bu anglais yi ñëpp jamono bi ñu ngi ci tànkam bu ñu sukkandikoo ci TBR football
Flamengo moom dafa bëgg signé ki ñuy wax Gabriel Jesus nekk attaquant wu Arsenal bi nga xam ne brésilien la moom daaw ba ren dafa nekkoon ci ab blessure waaye nag xarañte bi nga xam ne am na ko tax na li muy gaañu teewul am na club yu koy bëgg Flamengo nag ci Brésil la nekk ñoom bëgg nañu ko signé waaye nag bàyyiwuñu xel mukk dal di teg ci taabal ji xaalis bi Arsenal di laaj te ñu koy xayma ci 30 millions d'euros pour ñoom loolu daa bari fanweeri millions yooyu la daal fi mu ne nii ñoom bëgguñu ko fay ci kooku ci Gabriel Jesus donte ne soxla nañu ko xanaa waxtaan rek xëy na bu ñu waxtaanee juboo loolu nag ne nañu Gazzetta dello Sport moo dal di joxe xibaar bi. Phil Foden bu Manchester City moom ñi di waa City dañu ko bëgg signer contrat bu bees tàq ndax kat gis nañu ne moom gone la te it avenir la ci yooyu jamono nag bëgg nañu indi keneen koo xam ne dina bokk ak moom ci liggéey boobu muy kii ñuy wax Michael Olise moom nag nekk joueur boo xamante ni kat mu ngi fële ca Bayern Munich di def jaloor yu am solo Man City gis na ne moom day bu ñu ko boolee kooku ñuy wax Phil Foden dinañu mën a dégg maam bot équipe bi ci at yu bëree bëri yi ñëw ci suñu kanam moo tax dinañu defi pexe xaatimal Phil Foden contrat bu bees su ko defee ñu dem defi pexe ngir indi kooku nga xam ne moom la ñuy wax Olise nekk ca Bayern Munich Liverpool nag kooku la gis ne sax moo war a remplacer Salah kon foofu xëccoo lay doon Liverpool gis na ne kii di Michael Olise bii moom mooy remplaçant wu Salah dëgg tax na ñoom pare nañ cee def lu toll ci 150 millions d'euros Liverpool nag xamal naa leen at yi moom ngir xëccoo moom ci wàllu transfert dina jafe lool ndax moom joueur bi xaalis yi muy teg ci yenn joueurs yi léeg-léeg yeneen club yi dañuy am problème mu teg ko wala du leen ko jaral gis nañ fi bi mu soxlaa ki nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga maam Alexandre Isak bi xaalis bu bari bi mu ci def lu coow lii bari fexe na ba jot ci ndax xaalis bu bari bi nga xam teg na ko ci ba tey ji Isak mujjee naa dem signé ji def na ko it ak kooku ñuy wax Florian Wirtz te loolu yëpp dafay wan ne dëgg-dëgg Liverpool am nañu xaalis te yéwén nañ ci xëy na foofu la ñu bëgg a jaar ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Michael Olise bi 150 millions d'euros moom la ñu kayiti xibaar bi xamal ne ñi di waa Liverpool pare nañu ngir teg ko ci taabal ji ngir signé kooku di Olise boobu nga xam ne ñoom waa Man City ñu ngi koy bàyyi xel voilà ndax Liverpool dañoo gis ne kii moo war a remplacer Mohamed Salah gauche la ni moom te it dafay dugal ay bit voilà tànk bu neex la yor moo tax ñoom da nañuy defi pexe wala bokk ñoo ngi ciy pexe ngir daal di koy jëlee foofu la ca Bayern Munich Juventus nag seen milieu de terrain bi nga xam ne club bu anglais dañ ko bëgg te ñu koy wax Manuel Locatelli Newcastle United voilà bokk na ci ñi nga xam ne yitte woon nañu ko Juventus pare nañ ngir jaay leen ko ci 35 millions d'euros Juve nag li leen gënaloon mooy bu ñu mënee am weccoo daal seen diggante ak Newcastle United moo leen gënal ngir ñu jox leen ki nga xam ne moom la ñuy wax Sandro Tonali nag italien la bu nekkoon AC Milan jamono bi mu ngi foofu la tey Newcastle United Juve nag bëgg nañu ko waaye nag ñi di waa Newcastle ñoom itam bëgg ki nga xam ne mooy Locatelli bara Juventus bu ñu sañoon am li nga xam ne mooy weccoo bu dee loolu mënul nekk 35 millions d'euros voilà dinañu ko dal di laaj ci kooku di Locatelli gannaaw bi nga xam ne Newcastle bokk nañ ci koy bëgg lool Calcio Mercato moo dal di yoxe xibaar bi Jarrod Bowen joueur West Ham United la moom ku am xarañte la gis ngeen fan yi rek West Ham United bi ñu ko jàppee tànc ko voilà di match bu doon dox digganteem ak Everton moom moo dal di jógee ci banc bi ñëw lijjanti match bi Jarrod Bowen boobu kayiti xibaar baa ñuy xamal ne day moom dafa bëgg dem jógee foofu la nga xamante mooy West Ham United te sax moom jamono bi capitaine la waaye loola yoonam nekku ci ndax dafa gis ne kat résultat yi baaxul te bu fekkee dara changé wul ci jamono bii nga xam ne sax ñu ngi am coach bu bees ñu koy wax Nuno Espirito Santo bu dee dara changé wul ci résultat yi su boobaa moom dina fa dal di jógee wutale beneen club ndax gëm na ne moom war na mën a jouer ci club bu ëpp niveau équipe boobu di West Ham United wala mu jouer ci compétition yu gën a kawe voilà moom daal bu fekkee mbir mi changé wul ñu gis ne West Ham def nay tànki kanam voilà su boobaa moom dina fa dal di jógee moom kooku ñuy wax Jarrod Bowen Atlético de Madrid moom nag jamono bi nee na 200 millions d'euros lay laaj pour kooku nga xam ne moom la ñuy wax Julián Alvarez gannaaw bi ko Barça bëggee di ko bàyyi xel te di ko fan yi la waxoon ne pare wu ci def lu ëpp 100 millions d'euros voilà mu mel ni xëy na moom dafa waxoon wax bu njëkk rek waaye mbir mi desul ci moom képp ndax Atlético de Madrid ñoom itam teg nañu seen prix muy 200 millions d'euros ñu xool léewtoo ba xam fan lay mujj ñaar téeméeri millions daal nee nañu ñi di waa Atlético bu fekkee gisuñu ko dañuy taxale ko Alvarez ñoo yeey nag Alvarez jamono bi dafa xarañ de te club bu ko am jël gone gi am na xarañte mën naa dugal moom daa mën a football ba noppi mën a dugal teg ci voilà te jamono bi ñoom waa Atlético dañ koo yaakaar kon jëlee ko ci ñoom du yomb looloo tax ñoom 200 millions d'euros la ñuy laaj pour équipe boobu di Barça bu ñu ko bëggee signé Lamine Yamal moom nee nañu digganteem ak kooku di Hans Flick seen relation bi melul noonu de neexul de bi ñu dooree saison bi ak léegi li ko waral nag mooy blessure yi nga xamante ni daal maanaam fi mu ne nii mu ngi xew tey tegloo nag maanaam dañu jàpp ne xëy na wala Hans Flick dafa jàpp ne xëy na footu kooku di Lamine Yamal la ak loo ci mën a dégg daal nee nañu bokk na ci li ko waral mooy blessure yi nga xam ne tegloo na moom kooku di Hans Flick xëy na daf ci jàpp ne Yamal am na ci part de responsabilité moo
tax kan ñoom ñaar seen diggante rattaxul benn yoon te lii bokk na ci li waral yemaal ay performance am maanaam na mu meloon daaw ba ren ji melogu ko doon te ne amoon na nag ndoorteel saison bu am solo ndax mu ngi doon dugal di defi paas itam waaye daal ne nañu relation bi neexul te bokk na ci li gën a waral li nga xam ne mooy performance yi mu doon joxe jamono bi joxewu ko ndax blessure yi nga xam ne mu ngi koy teg la daal bokk na ci li gën a ñàkkasal seen diggante loolu itam dal nañ koy jëlee ci kayiti xibaar bi ñuy wax El Larguero. Real Madrid président muy Florentino Perez dal dinay wax club yooyu nga xam ne dañoo bëgg signé Federico Valverde ne leen di boo dajale xaalis te waajal seen bopp ndax benn milliard mooy clause libératoire am bi moom Valverde bi mu signé contrat bu beesam ba dañu ko dégg nga maam jox clause libératoire bu toll ci benn milliard ci xaalisu euro muy 1 billion euros voilà moom la kooku di Florentino Perez kon di laaj ci kooku nga xamante ni moom la ñuy wax Federico Valverde voilà kon faw ñu fay li nga xam ne mooy clause libératoire loolu soo ko déggee mooy jaayuma bu ngeen ko bëggee foqarte delloo leen ñu xaalis bi nga xam ne moom la ñu setoon ni price maanaam mooy clause libératoire am loolu nag moom lay xaar kon ci yenn club yooyu loolu day boo ko déggee mooy kii di Federico Valverde moom ci Real Madrid googu xëy na fa lay faatoo ndax kenn gisuma benn club buy génnee milliards di ko teg ci ab jour waaye xëy na daf leen bëgg a noppal rek pour wan leen ne jaayul loolu mooy li nga xam ne kon Perez moom la dal di addu jëmee ko ci kooku di Valverde défense central moo dal di joxe xibaar bi. Barcelone nag dina defi pexe ngir dal di téye Marcos Rashford maanaam bañ koo delloo Manchester United ñaari mbir nag la ñu teg ci taabal ji muy ñaari pexe benn bi mooy kat ñi di waa Manchester United wàññi prix bi ñu leen di laaj te muy option d'achat bi toll ci 30 millions d'euros ñi di waa Barcelone dañu jàpp ne loolu dafa xaw a bari xëy na bu ñu toogaate ci taabal négocier waat mën nañu juboo bu fekkee ne nag loolu mënul am ñu abaat leen ko beneen saison maanaam ñu abalaat leen ko beneen saison voilà loolu mën na nekk bu dee ñi di waa United dinañu ko nangu ñaari pexe yi daal moom la ñu nas ci jamono bi waaye pare wu ñu génnee 30 millions d'euros ngir teg ko ci kooku ñuy wax Marcos Rashford ñoom waa FC Barcelone gars yi mu ngi noonu loolu fi ko doon fes weleen di topp Sen Sport 221